يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا لهين لسواي مدبرا بما على زري يدوم دبرا مها توجه المكاري ليا باق هبا بذكره وهو ليا أنا رديت وواني ردي بلا مكاره ولا أمرادي رد لي غيري جدي شيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لي غيري جهدي لحين يساق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي توفيق هادي القاد الإلهام قد بيالي مال بيام بدت لي اليوم برب الخيب أعاسني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه للنحو متب أني مهد مكاره وتعب سعادتي بغير مهو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير براني الباقي من العيوب وكان لي بأفضل الخيوب سلمني الرحمن في دنيا من أقدار عاقلا وهبا قدم ملكني الرحمن والرحيم دنيا وأخرى كلما أحوم أبدي سبيل الله للهداة زاخ المجل لرحمة المهداة لي يقود الله علما لم يرى قتل غيري ومن سواه لن يرى لي يقود الله علما لم يرى من غيري ومن سواه لن يرى لي يقود علم من تقدم ومن تأخر وتبدل خدم هادنا الجميع دون شكي وقاد لي كسفا أزال شكي أراني الرحمن سر الدنيا يا باس الخلق دون سنيا لا ندلي القلوب والأبدان سالمني البيدان والسودان رجعت على خير رضا الرحمن وقد كفاني كدر الأسمان إباء من ليس يموت سرمدا ليتوجه بمدي أحمدا محمد الخير البرايا صلى عليه بتلم باق جلا إلا يقاد مدو ما قادا من القسائس ردا فالقادا نلت بمدي المنتقى ما لم يكن قتل خيري وبي فس بكل آتاني رحيم ما يخبتني في دواما كل سافيعتني لي يقعد في الجنان أبدا ما لا يراه أبدا من أبدا رحمة رحمن رحيم لم يزل كليتي كفت مكاري الأزل إبراهيم لم يزل رحمانا ما سيقاد للأمانة يقودني الباقي دواما البصر وقد ما أني ستتعذر مع رسول الله كل ما صدر مني من البيوع إلى القدر Ndiaye Pro. mu mel ne li ma doon bëgg a tàmbalee moom la sëñ Ibrahima tàmbalee ngir dalal jataay bi ngir jëmm ji nekk ci suñu biir nañu xam ne jataayu borom Tuubaa bi ci suñu biir jomb nanu bëgg noo dimbale rek moo tax mu teew ak jëmmam ci tedd ji fii ci suñu biir nan ko xam bu baax a baax te sëriñ bi daa wax ne yoon wi buñ ko doon xaaj ñeenti xaaj ñetti xaaj yëpp mooy yar ak teggin li des lépp ma nga ca benn xaaj ba te yar ak teggin buñ koy fàggu barab bu mel nii rek ko waral kan nan bokk dal xanaa bu dul dara sax ñu xool ci jëmm yu tedd yii toog fi kanamu sëriñ bi di njabootu borom Tuubaa ni nu mel nun donge war na noo yeddu
te joxaat sëriñ bi àqam. Mbàkke noo ngi tuub te di la tuubal di tuubal mboolem taalibe yi tey nag ñu ñëw di la siyaare te di la sant si muy njabootu xasida yi bootu ci sa gannaaw rakk ju tedd jii di sëriñ Amsatu Mbàkke waaye ànd koog bokkam yii teew fi sa kanam buñ koy tàmbali kay dañ koy tàmbale ci sa jëmm ju tedd ji ndax yàgg naa wax ne sëriñ Muntaxa sëriñ bi ci sunu biir la ko jëree def ko muy borom Tuubaa ko xam sëriñ Muntaxa xam ko xasida yi ca baawoon ba tey kon kenn la ci ñooñ xasida yàlla na jataay bi yàgg ci barkeb xasida yi waaye sëriñ Amsatu mi nga ànd ak ay kilifaam mën nañ ko tàmbale ci sëriñ Isaaxa Mbàkke mi toog sëriñ Abdou Samata ngi nii nga xam ne kenn la ci ñooñ xasida ci taxawaayam bu rafet sëriñ Moussa Mouhamadan nga xam ne mooy sëriñ ma sàmbam sëriñ Amsatu ci liggéey bii muy liggéeyal maamam waaye sëriñ Ahmad Gaawaan mii itam ne ci sama gannaaw noonu rek la mel waaye Mbàkke ñu di la seeral ne mbir mi daa yaatu ndax sëriñ Cheikh Mbàkke Baye Fall mii moom sëriñ Abdou Latif ci ñun la bokk te loolu yàgg na lool ëpp na ñeen fukki at mu bokk ci suñu biir ànd ak ñun liggéey bépp léegi rek bi ma joxee loxo li mu njëkk a def mooy sama wàll ngi nii Mbàkke noo ngi santaat bu wér a wér ndax kat danoo jàppoon ne liggéey bi nun ndongo yi rek waaye bi ñu geestoo gis njabootuk sëriñ bi ci sunu kanam tax na sunum xel dal sunu xol sedd sunu fit dëgër te yemul ci ñoom seen jigéen bu baax bi ci sawa nag di soxna Mariama Bousso di soxna Bali ci bëccëg rek déggante nañu mu ne jàppale wu ma leen gàttandu ma leen dama bokk ci yéen te sama addiye day dikk tegu ci seen loxo mu bokk ak mu ànd ak li sëñ am say indil sëriñ bi ngeen xam ne ci seen biir laa bokk addiyaam ñëw na mi ngi ci biir liggéey bi kon Mbàkke ñoo ngi la koy seeral di xam le ne addiye ji ñu fi indi def ko ci walis day daa gunge addiye ji nga xam ne moom lañ jiital teg ko ci sa loxo ndax jàng nañ 3 téeméeri kaamil ak juróom-benn fukki kaamil ak juróom-benn kaamil nga xam ne daaw bi ñu fi jógee ba tey jii dañoo jàpp ne bis bu ne ab kaamil war na suñu digg ak yow loolu lañ laltaayee liggéey bi ak limu xasida yu bari yoo xam ne mën na su ko lim looloo jiitu ñu soog cee teg lii ndax Cheikh Abdoul Khadir sa waajur wa tedd wa mos nañoo wax ne sëriñ bi day neewoon na danaa ne ci barab boo xam ne addee jutul alxuraan du xasaayit du ma fa fekk daan na ca foog naa ne jege na ko te ba mu koy wax ak léegi ñeent fukki fanweeri at yi léegi mu mat kon tey ji la ko gën a jege moo tax lu ñuy liggéeyal sëriñ Tuubaa alxuraan ak xasida moo ciy jiitu waaye Cheikh Rafal Babul Muridina def ne l'islam juróomi ponk la waaye yoonu murid ñaari ponk la mooy ju ak ja jébbul ak joxe kon gannaaw jébbul nañu li dëggal sunu murid te dal sunu xel mooy ñuy dajale sunu addiye di ko teg ci sa loxo nga def ko ci liggéey borom Tuubaa bi loolu moo waral sëriñ am sa ci soññee ci bokki taalibe bi ànd ci ak moom ba ñu teewaat fii ci sa kanam fas la yéene jëbal addiye jooji di ñaan ci barke mbootum xasida yi sëriñ bi nga xam ne dara tëwu ko mu doole guddal sa fan te doole wéral say cër xam naa ne sax sa yéene ci borom Tuubaa góor lott na ci xam ko waaye fu mu mën a toll noo ngi ñaan sëriñ bi mu defal loolu kawe sa njort ba mu leer na leen lii baaxul sëriñ Tuubaa yooyu foogoo ko woon yàlla na ko am ci barke xasida yi sunu xol sedd na sunu xel dal na ci sa toogaay bi Mbakke mu mel ne mënuñoo guddal suñuy kàddu ndax xaw naa guddi te war nañoo dem ci liggéey bi waaye dama doon jottali kaddu dongo yi rek jox sunu jawriñ sunu kilifa sunu xarit sëriñ Abdou Samad mu àggale kaddu yi ñu jébbale addiye yi nga ñaanal ñu ba déwén ak jàmm ñu fekkaat la fi ci jàmm ak salaam barkeb xasida yi bismillah shab sëriñ Abdou Samad nee na kaddu yi doy na sëkk jotaay bi lay ba ñu yàgg te nee na li ñu wax doy na kon daa mel ne
alquran ji ak xasida yi li ko jëmmal mooy juróom fukki nooru daara yi nga xam ne soxna Mariama Bousso soxna Bali moo ko booleeg addiyaam gëngee ko liggéey bi bismillah juróom fukki nooru daara yi juróom fukk la waaw juróom fukki nooru daara yi la waaw addi yi tamit mi ngi toll ci fanweeri million ak juróom-ñett noonu la toll bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu ci temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc